salaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy dañuy topp suñu tutoriel tey dañoo ñëw ci loo xamante ni lu am solo la ginnaaw bu ñu waxee blockchain mooy lan tey dañ leen bëgg wan suñu interface bloc bi naka la mel ci Python voilà maanaam bloc bi naka lañ ko bëgg a définir ci Python voilà. Python am na lu ñu naan classe léegi dañuy créer classe léegi pour créer classe en Python li ngay def boo paree nga wàcc à la ligne voilà léegi defar nañ suñu classe ba pare léegi classe am na lu ñu naan attribut par exemple am na lu ñu naan attribut am na tamit lu ñu naan méthode. Attribut benn variable la boo xamante ni classe bi moo ko jagoo par exemple mën nañ am classe bu nekk personne wala étudiant bi am na nom am na prénom loolu lañ naan attribut. Méthode mooy lan mooy étudiant bi naka la mën a def ndax fay na mois wala fayul am na mën nañu am méthode payé ak méthode redoubler wala passer ok. léegi fii la ñuy defee suñu attribut yi voilà léegi pour def attribut yi mu gën a simple dañuy créer lu ñu naan constructeur mooy point d'entrée wala nu ñuy initialiser classe bi ok ñu def init. voilà pour def constructeur en Python mi ngi ma koy indil nii ma koy suggérer mais mën nañ bañ a jël suggestion bi ñu daal koy créer suñu bopp ok. constructeur bi si njëkk mooy kii bi si njëkk argument bi moom mooy self voilà self moom mooy njëkk def doo koy def yeneen argument comme sànq waxoon nañ ko ci blockchain dina am index maanaam ban bloc la nom bi dana am tamit time maanaam ban date lañ def opération bi dana am tamit data maanaam données yi yan données la ak tamit dana am previous hash maanaam la hash précédent ok. léegi ñu def loolu ñu def index bi ba pare doo koy ñëw def timestamp mooy date bi def tamit data moo ne données yi def previous hash ok. ci exemple yi ci lay gën a leer léegi boo defee kii ba pare fonction moom moo nekk ni en Python léegi dañ koy jox valeur self point index égal ñu jox ko index bi voilà léegi ñu def self point timestamp égal timestamp ñu def self point data égal data ñu def self point previous hash égal previous hash ok. léegi beneen bi moom mooy des na benn attribut moo def parce que blockchain am nañ index am nañ date bi am nañ donnée bi am nañ previous hash mais amaguñ kii bi ñu nekk nii hash bi ñu nekk nii léegi loolu la moo koy def après dañuy créer benn méthode boo xamante ni pour loolu la self point hash ñu def égal self point hash block bon mën nañ ko tuddee noonu méthode bi ñu tuddee ko hash block par exemple ok. léegi méthode bi créé waguñ ko voilà léegi comprendre nañ léegi la mooy interface bi naka la mën a mel am nañ index bi am nañ date de création bi am nañ donnée bi am nañ la hash précédent am nañ tamit beneen hash bi ok. léegi dañuy créer méthode bi ñuy permettre ñu daal di hacher suñu bloc voilà loolu ci vidéo bi di ñëw dañ koy defee merci.